ko jëk def dal ñun suñu première at biñ ko bëgg def jëk def manam bi ci mbayum jiri man bay wax la ko jëk def yaakaana def na fa ñentet doore ñew fi bima ñew fi ma ngi yaakaam buma joomul sama ñettelat mu nekk juroom ñaaret boba ak legi nak gisuma ci lo xam ci ni amna wañi da yokute rek la ci gis buñ sayon nak ñepp dugg ci koku dal bëgg nañ ñepp dugg ci mom buñ gisset kuñ ci jappalé ci walu tole ci walu association yalla ak xuma nu ngeen koy waxe ci walu japplanté dal ak gouvernement bu meuna ñew japplañ ci tit day bax bu ko de xalé yëm ci dëkk bi liggéey ndox rek lañu manké nak nak ndox rek toli dal bu amul xalé yi meuna ñew liggéey da té ay liggéey kat képp fi nek lool dal xam nañ ko ci mom waaw da té bu fekkone manam jappalé nañ ci walu ndox kon lépp dana yom inshallah ndox rek mo na mank waye tool sax am nañ ko dana amul ndox da té tool biñu jëk def ci ndiobeen ah man kenn jituma ci mako ci def jappalé ci Abdou Karim ba mujjii mo mujjii Dakar fi bérat benen tool fi kon biñu sen tool yi day la wër dëkk bi li commencé ci soble ba bi ngay dem kani def yépp dal man ko bay ci réew mi lo fi bay mo nga inshallah soppame tamate yépp ñi nga fi def ba ci kani salat geeg yépp dal mi ngi dox inshallah yépp ay bax lo fi def rek soosi nango nako ndox dal la nu mag ndaxte mbayum naay ni boko xolé sunu jamané légui man dama xalaat ni mbay muñta yor kër légui ci ñetti wër kon mbayum jëri mi muñta ñak bu lunte ñaar nit ni bokku doole sax and nañu défar seen doole ci déggo ñu défar seen tool and ci bu ñaamé seen surgo def ci yaaka moy tane yaaka mbayum jëri mi légui ndaxte mbay mi dal muñta ñak légui kon nak ñu gor gor lu wat ci baanam képp ko xamni si man nga ko rek défal gaaw bala nga réccu man lol lay wax ñep paré mom bo xolé mi ngi wañi ku baaxa baax ndaté bo xassé def paré bi at mu jëk mi boko dawé yalla baaxna man nga ja genn légui li ci dess nak ah yaakum mom paré mu nta ñak ndax way liggéey légui def ci paré bo xasi da nga tant sans rek yalla baaxna la ngeen baax tool utal tool ko xam si dem na ba xale dëkk bi mën nañu boole benn tool itam ah ñi liggéey ko def ko benn tool itam maanaam ci wàllu jàppalante la ku demul nekk si dëkk bi di liggéey kon da ci baax itam képp koo xam si daal ba nga tool booy ba nga jubli rek ndax suuf day gën a jafe sunu jafé jafé dal moy man wal barbar ak yoy luñu gëna jafé la buñ ko amon kuñu jappalé ci tool yi barbar ñi def ay limang def manam meññem bi yépp la mëna fi dem ay mango japp yépp mëna fi ñor kon waye bu fekké da ngay gori taxas rek di ñak day metti kon digg bu yam rek nga ma def da fobaat fa ngay yënd dus bu neete gardé lool dal moy sunu jafé jafé bon mana nek rek gor gorul bo ñibise ci dekk bi te mana am sa fi sa tool defaral tool du te nga dem digi ci all ba ndax bo fi amé ko fi bayyi mu nekkal la ci jeewrin mën ta ñak ndax bo bayyi mel na mak sa mu lay surwayal yaaka na ni bu yagge dana bax lool dal ni ngoy dengu ñepp